ndax situation bi may dund tey ban acteur politique ci Sénégal ba mu daj la ñu tëj këram te teguñu ko ci justice décision justice teguñu ko ci décision administrative lu dul Macky Sall moo xëy rek ne Ousmane Sonko neexuma dem leen ngeen dem tëji ko kaso dem leen ngeen dem tëji ko këram waratul génn waratul dox soxlaam. xam nga France président Macron sañul xëy rek ne bon Marine Le Pen wala Mélenchon dem leen ngeen tëj ko ci këram. États-Unis Joe Biden ñemewu ko xëy rek ne dem leen ngeen tëjal ma Trump. amul ci benn démocratie ci àdduna te Sénégal yëpp a ngi koy seetaan mel ni lu normal te dinaa ci dellu si ndax lim ñuy gàllankoor bëri na. haine bi dafa dem ba Macky Sall da koo transposé sama njaboot man. sama doom barki dem da doon def baccalauréat yàlla def na amut ñu ciy sant yàlla du ma ne lii moo ko tere am de waaye bokk na ci li ko sonal ndax xale bu toll ci war a def examen ñu tëj sa kër boo waree génn dañ lay fuye sa oto toog na lu mat ay fan ci fekk baccalauréat bi jege na ñu tëj fii bañ ne kenn du génn ci sama kër ba mënul dem jàngi su dul woon waa école am ñu jóg bloqué cours yi ne tant que Souhaïbou Sonko ñëwul jàng si duñu bàyyi mbir mi peut-être duñ ko doon bàyyi mu dem préparer examen fitna googu nga teg ko ab xale buy def examen ci jamono jooju moom ana njabootam ndax Amadou Sall dafa gën sama doom man ma ngay yéeg avion di jàdd fii di dem fële di dugg ci banlieue bi naan day dem recruter ay nervi lu ko neex mu ngi koy def ci réew mi est-ce que moom dafa gën sama doom te lépp nag ci alal réew mi lañ koy defee jamono jooju ana soxnaam mu ngi dox ay soxlaam man ñu bëgg ma koo tere sama famille démb ñeenti fan mi ngi ni amuñu wifi ci kër gi démb waa Free ñu woo leen ñu ñëw ñu téye leen fële commissaire bi ne duñu dugg ci sama kër pour ñëw def réseau bi daloon nañu keroog ci plombier bi dal nañu ci maçon dal nañu ci ku ne ñun duñu dugg ci kër gi pour ñëw réparer ngeen jàpp ni loolu jaadu na